bisimilah naaf yaa ngi ñu ngi tàmbalee naaf hectare bu njëkk baa ngi noonu hectare bu njëkk bi moo nekk nii waaw hectare bu njëkk bi moo nekk nii waaw deuxième hectare baa ngi nii di naaf la yaa ngi góor yàlla yaa ngi nii di naaf fi ñëw ñu ngi defar naaf waaw yow lii tamit naaf la deuxième hectare bi moo nekk nii ak ñoom jibbaas ñoo nekk na rek ak ñoom moon yóbbu waaw ñoom Abdou Ndar waaw ñoom ñoo toogee ne ñu naaf ne di ñëw kanam kay mooy xayda baay am di bari càmm kooku mooy bari càmm waaw kooku Abdou Ndar Diop la bu yàlla yaa ngi nii ci naaf bi dongo yi li ñuy dongo yi la dongo yi dongo yi ñoo digal fii ak fa ñu jom